Gagne. Nous tous, nous tous les Kadhafi lancé à faire. Nous sommes des juifs. Nous sommes des gens musulmans et des chrétiens. Nous sommes d'accord avec moi. Nous sommes avec l'autorité du Vatican. Nous sommes d'accord pour le Kofofi et le Kadhafi. Je suis grec. Abdou Diouf touché ma. Je suis président d'Al. Je suis en affaire. Je suis en train de Tripoli. Je suis en train de faire Parce que de faire intervenir en tant qu'universaliste, vous voyez, et intervenir en tant que musulman, ça il faut le dire. Mais am nañu ko comprendre. Ba ci délégation chrétienne du Sénégal bi amna ci ku djuk mer am defé ni Kadhafi dafa attaquer la chrétienté. Tu vas amener avec incompréhension. Am kujuk dal ni oui Sénégal marabouyi dañuy exploiter talibé lek sen khalif dag len impôt lekko mer bu bakkar ni ma demay tot ma di ko bokoy def aduna di tak da duñ le tout. Je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça. Je ne sais pas si tu as fait ça.
Manico, il n'intervient pas en chrétien, il intervient en sénégalais. Manico, tous les Sénégalais sont comme ça. Manico, teyuñu muko. Manico, motax rek ëpp nañu tont. Ñu bayé na. Yalla ci monseigneur bele jogé Paris. Te collaboré ak délégation bu Vatican bi. Mom dal mo mujj défar affaire yi parce que ciou lu gatt nak parce que discours bañ yañ fa daan def ye ci gëna gatt mo ci opon jëri mu dal di jog wax ni au nom de la chrétienté universelle nous présentons nos excuses à tous les pays qui ont été colonisés par l'Occident chrétien. Nakalako wax ak nit ñepp songu ko ñi tacci ko ñi foon ko ñi mu am fa succès bo xamni daniki succès réño ba yeb moko jël mu ci nak lolu détendre atmosphère ba ñepp content nos ci ngon gi ku ne nos rek baan pour wax la ni musuma fateliku jël responsabilité jot ci yu mel nonu te duñu ko def parce que lolu mënul nek waye itam duñu jarax nak politique politicien koku dal du suñu wal te duñu ko def parce que jaruko même bur ki dem ci affaireu maison des esclaves man koy wax parce que am nañu joggé États-Unis ñu ngi fi am musi fi te bin nañ ma ci lettre bu am solo lettre bo xamni man ko denc ci sama album famille ndax dafa am lettre yo xamni mok sama photo famille la bok yemal ci sama album famille la koy denc lettre bu amul morom comme bi nga xamé ni wa université bu bir bi bin nañ mako ci sama bir album famille la ko denc ndax rafet gare ak itam xam nga ñu xamone lima joti won ak sen mam mam pendi yere ya ko tu mam Serigne Touba la ci bir negam la nekkon waye xaritu ben bakanu mam Safetu ñang la won ñaar yep mu bolé ko ma xamé bi experience duma ko bayyi mu def mu ko defé suma may jot rek dem ci jigen ci bu dima wax may bind ba fa fa rek tabarakallah tabarakallah xalé yi ma bind lettre bi musuma gis mu do mo soxna yu man de garab comme ñoo dama daal wallahi ndeysaan ñu ni ma nak sa tank ya daan yëngu ci ëttu jigen je ba tay ma nga fay yëngu wallahi ndeysaan lolu kenn musuko gis ha dama amone ay mam yo xamni dañu nek sama xarit mam yu jigen ak mam yu goor mam nak ci sama mam yu jigen yi ma doon sama xarit ak ñom mam doko ñoo ñepp waaw su ko defé mam yu koor yi nak itam ma fexé ba sama relation ak ñom na mu gëna jéké ma def ko lool ko defé jigen je comme bu ziar joté ziar général la wax bu joté ñu wara sét ci Seigne Babacar bo mi ngi do suuf man ci fajar lay genn jël sama carnet dem parce que ciow ci duma fi fek muk wa defé nit ñi ñew way seen way ba mu neex leen nangam def seen cirque dem seen yoon wa man ma ñibbi ci bu ko defé bu ma dawé ma ngay dem toujours ci kër ci kenn ci waye bi ci mujj nga xamni kenn dessu dafa melni nit ñi dañu yogon ni Seigne Babacar dafay dem ziar bu mujj bi kenn dessu waye ñu ñu fekk Seigne Babacar fever mais sona su mi xam ni fever bi du fever parce que koor ga ngi faj soxlam iko dal nit ñi dal bo waxtaanu la ñoom dañu déccal bi ndax seen déception dana ag fu nga xam duñ ko mëna supporté kon nak mu ngi lay ñaan ñun ñepp famille bi nga génn
waxtaan ak nit. Serigne Babacar Sy ni ko nañu wax cheikh mu waxtaan ak nit, ndax moom du fekkee ziar, waaye bii maa ñaan ni ko na toog te xamul sax lu ma koy doy. Waaw noonu mas si si ñëw woy si ma mas ku bëri yite la ñu seet ma mi ngi ma daan woyu toujours Seydou Sadat moom rek la ma daan woy, waaye du ma woy ca ma tur mukk ñëw rek ni ma Seydou Sadat kay wuy góor ma ñëw góor gi ni demal nga waxtaan ak nit ñi parce que soxna si kenn du ko déglu. Ma dem waxtaan ak nit ñi soxna si ni ko nag bu waxtaan ak ñoom nit ñëpp dinay xaru ndax dañoo xam ne danga feebar. Waaye ba ma waxtaanee ba noppi nit ñëpp di fecc yàlla xam na ni bu góor gi waxtaane ci mukk waa doyal nañ ci moom sëkk wallaay ndeysaan. Loolu daal moo sowe affaire la pour wax leen ni yii nit ñiy wax c' est que danu jaar foo xam ne dañuy jàpp ne yii rek ay enfantillage du leneen, il faut xaleel rek il faut xaleel rek. Waxtaan nag ngeen taxaw da ngeen organisé da ngeen xam ni da ngeen fi fekk benn aristocratie bu nga xam ni mësul am fe te lu yéeme la waaw te da ngeen ci am nag ñu amul morom. Dama mas wax Serigne Tidiane si ni ko ca Dakar boobu mi ngi nekk foofu ci wetu gël tàpp maa ngi ànd ak Babacar Diop ak Alhaji Gane Sène ma ñëw rek mu daal di commencé di ma defaral café daf ko daan def amoog Serigne Cheibatou yépp Serigne Cheibatou ku am ferangal boo masaan ñëw rek ci néegam la muy jëkk a def mooy defaral ma café wallaay bu ma nee dama yaakaarti mu ni kon nag ma jox la ndox bu sedd la ndox bu sedd am na lu muy faj ci nit te wax na dëgg waaw bu ko defee mu wutal ma ndox bu sedd bu fekkee sama xol tàng dafa seddaat guy wallaay ndeysaan ba tax na ñu dem seeti Serigne Tidiane ma di ko tooñ ma ni ko góor gi yëg nga nii Dakaru dootuñu sol mbubb ma ni ko lu tax dafa ne lu nekk la ma ni ko parce que li nga génnee turki nii moo tax ñëpp turki la ñuy sol ndeysaan wax ko mu kontaan te dëgg la woon moom lu mu masaan sol bu génnee cadre yëpp moom la ñuy sol yàlla ko defala wallaay ndeysaan ma ni ko nag man kee nga ma ni ma comme lu ma def man kee ma ni ko nit ñi ma ni ko yàkkam ci nañu nga génn ak sa turki ba ñëpp di sol turki kenn dootul sol grand bubu ma ni ko lu yàllay def la yàlla koy may nit ma ni ko Dakaru yëpp dootuñu sol grand bubu la sama mag bu baax ba jan daan waxoon Birama Fati ndax dama dem dar di passé ci conseil de révision Birama Fati ñëw ci guddi sesi ni ma am na lu xew de lu ko lal la mu ne man dama def noonu if yi dafa simple ndeke simple loon ndar yëpp dañ la fas yéene gunge ma ni ko mu ne ma waaw ni ma léegi la fa sa benn bàjjen jóge te mu ne ma ndar yëpp ma ci dàq nag waaw ni ma daal ma Birama Fati lu ma sol ndax sama doom dafa passé ci ne daal di dindi xaat 10,000F mbay ma ma ne ko lee ma wax la looy sol nee na ni ko solal sagar solal sagar nee na ma ni ma lu sax nee ma tàgg ko ci kaw ba ci suuf ni ko boo solee sagar boutique yi dootu ñu jarle Sénégal yi yépp sagar la ñuy sol day sax nee ma kontaan teg ca 10,000F ma ni waaw kay bii moo baax yàlla at si mu ni ma nag booyee ba bàyyi ci xel ma ni ko xam naa na may def ñu bàyyi bi ñu jullee gee ba noppi ma ni gam-gam rek ci Seydou Cheikh Alhaj Mali radiallahu taala mu jox ma benn papier mu ubbi ko fekk muy bind ko xonk
mu jox ma instruction yi ma war a jox yëpp ci affaire bi, ni ma bule kenn gunge. Waaw, naka laa selmal suba rek yee Ousseynou Diop ni ko naan dem. Waaw, ndax affaire bi bu ci gunge am mukk, ñu dem ba dellu si kenn yëgul. Ma su ko bu jekk salaat bi sama mel ni bougé wu ma, yàlla xam na ko. Ñu soog ba yor yor, gaa ñi sañ see fu nekk nit jóge fa, ñu ngi soog comme Serigne Moustapha moo président wan yoon wa. Mu ñëw rek fekk maa ngi sol pyjama, mu ni ma woy bi Cheikh YouTube jógal su lu benn lool parce que gis la jant bi. Ma ni ko pour dem fan, mu ni woy ñun yaa ngi nu indi ñun ñëpp nangam nangam. Ma ni ko mais dem naa fa ba ñëpp, ma ni ko dem naa ci fajar. Muy fabti ree nag defe ne dama koy sañ. Ma ne ko naa dem naa ba ñëw, ba affaire ba noonu la mujj seddi guy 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 ngunge amul dara amul, ndax ceyt lañ ko naroon de, ceyt lañ ko naroon de. Man toujours loolu dama koy jëfandiko ba tax na bu ma sañoon sama njaboot dañoo organise ci boppu façon, ndax seen cër la. Te Cheikh itam wax dëgg yàlla xam nga ni fi mu toll mag ñi ñoom naw nañu ko, te itam jëfandikoom neex na leen. Te atelier bi mu amee daf ko bokk ak ay gor, ndax atelier boo ko bokkee ak ku mel ni Sidi Harazim, ku ci mel ni Sidi Tamasini, ku mel ni Sidi Rayaxi, ku mel ni Al Arabi Yumnu Saya ak ña ca des ak ña ca des nga xam ni kenn xamul nañu toll. Si Alhaji Omar sooga ñëw, Maodo sooga ñëw, Abdoulaye Niass sooga ñëw, ñoo ñu sooga ñëw ak sunu mbokku Alawi yoon yi pour wax la ni rek du affaire bu tuuti. Foog ngeen organiser seen bopp pour culture ak pour foi religieuse, il le faut absolument. Mu dox na ko Cheikh daan doxali daal noonu laa ko gisi. Bu ko defee nag bu na waa ma ñëw tuuti rek, ma ñëw tuuti mu nekk yaram waa tàng. Su ko defee affaire la bu am solo, ndax gis ngeen crise bi mu jur, gis ngeen crise bi mu jur. Te li ma leen di wax boo gisee ma dinañ ko wax ci mbooloo, c'est que dafa amul luñ ciy nëbb. Waaw, amu ci crise bi mu jur gis ngeen ko, parce que Cheikh itam c'est pas n'importe qui. Waaw, ça il faut le dire. Waaw, moom nag gaa ñi ñëwewuñ ko. Daanaa ko Serigne Aliou Ngueye mu ne ma non tey, ma ne ko loolu du tont. Waaw, ma ne ko du tont. Waaye Cheikh crise Sidi Rayaxi rek war na ci doy ku ànd ak moom, parce que Sidi Rayaxi ku ne xam na ni xaritu Cheikh la woon, ku ne xam na ni itam yonent bi seetoon na ko cër, ba looloo sax mu daan accepté pour mu représenter si Cheikh foofa. Loolu ku ne gis na ko. Moom benn natt lu mujj am te moo doon dafa gis Sidi Rifaay prestation bi mu def neex ko, mu dem poñe Cheikh di ko waxal yonent bi mu jox ma martaba Rifaay. Cheikh ni ko du ma ko def parce que mag ñi dañ leen di ormaal. Loolu nag mel ni def ko naqadi, te comme ay xarit lañu mu xaw jàpp boppam tuuti. Waa Cheikh it bàyyi ko di ko seetaan. Mu dem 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 lu mat juróomi fan seet si wul Cheikh yooyu yëpp pour defe ni dina man def pression ci Cheikh. Te xam ko sax ma su ma gis mu ku dëgër bopp comme suma turando mu ko di mu dellu see nag dee dellu foofu Cheikh di ko laaj na nga def muy laa xaw a bonne jikko tuuti. Ni ko wuy mais yow yonent bi du la xañ dara.
loko laaj mu def ko. Kon buma la waxe nga jox ma martaba rifaay war na ma nek sani ko kenn du ko def, kenn du ko def. Mon père dem toge ci luma juroom ñetti ba c'est sur cher amu jumu japp ci yalla ñew dede lu fi sani ko al hal man al ko al hal yu kenn xamul ci xamni dafa mel mu koy gungé nak amu dal di insister ci fofu al hal nangam nangam sani ko al hal esan cet way degul liko xewa nakala dembu ci buntu kërëm rek melni affaire bi flash la musuka deg awade ci ko cheikh wax nga cheikh tagge nako bopam mu dalti fax ndax ayyadu mumtiru naje mom le saisir dal di ñew rek ni terign ci buntu keur cheikh laaj ñu ni ko joxe na des instructions neena fa ñetti fan bu ko gën déranger ni ma tax mu def ko waaye man fi lay tok ñetti fan duma lek do na dal di jëp bindi ben papier rek glisser ko cheikh djel papier ba jangu muniko mangi fi ci buntu bi di phone denku sa buntu bi wa fi lay tok diko phone ba bamay deg mo fi djok jan nak suga am ci mom ñewent li koy ubi yonenti bi yek crise bi pour limiter les dégâts momit mu def lo xamni ken xamuko moy mu xey rek djel harazim def ko muy khalifa cheikh ta tagoul cheikh ken mesul gis lol mu jur crise bo xamni mesul am ci l'islam xey def harazim muy khalifa cheikh ahmed tijani ta tagoul cheikh djelul attache am yonent bi def na lol Cheikh opposé ci wétom purement et simple yonent bi insisté Cheikh bëggul lu ko naqadi mu indi benn principe bo xamni ñoko bok moy bu ko xasse def khalifa dootu ñu man bok continent dal di ko koy wax bok yonenti bi d'accord ci ñu wax ko sidi harazim d'accord ci dal di fa bagage am yu yow ta gauche wuti fele ci yonenti pour dem bati mais mu genn manul supporter affaire bi mu procéder li ñuy wax suicide mystique mu ray bopam mu jeex parce que dafay am c'est ce yank suicide mystique dafa am comme ni suicide philosophique am Socrate le Hakim suicide philosophique la dem wa fexé amul wa la ara kasba wallahi touti mo dal ba ban mukk man kay na baye sam bop dund rek ba ja kanam wa kay suci duma ci fek muk ay bobu dama xundon de wallahi ndeysan parce que Socrate dem kiko interpréter le suicide un peu moy Ahmed Shawqi wallahi wow wallahi ndeysan yashtahid taqbila wallahi ndeysan xam nga Socrate dafa yew dafa xey rek déclarer ni limu ñakkon yalla may na ko moy xarit te def ni won rek xarit yi yitem ci addu yalla jox na ko xarit na ma ngay wuti cadeau bu mu ko neexale nek xarit bi bopam lay wax setal lol
xarit bi bopam lay wax neena trouvé na xarit bi mu doon wut te mooy boppam, waaye waxul ni mooy boppam ñëpp defe ni dafa am xarit fenn. Mu ne ma ngay wuti lu mu ko jox pour cadeau, nekke poison lay wuti pour naan ko. Waaw, poison lay offrir xaritam bi mu gën a bëgg te mooy bopp. Waaw, shafatay muhib yashtahi taqbila. Wax ya xaba wala chaque wallay ndeysaan, wallay ndeysaan, wallay ndeysaan. Waaye loolu la Sidi Harazine def, moom la def. Moo tax Cheikh nag mujj accepté pour Ali Tamassini nekk xalifa am. Waaw, parce que Harazine gaañu na moom, espèce de suicide mystique pire la def, yàlla xam na ko. Mu mel ni ñu mel noonu nag ku leen am comme ay parrain dafa am looy bàyyi sa xel, te bu ngeen mënee organiser ngeen organiser, parce que organisation dépendrul ci 1 million ci nit, mi ngi dépendre ci fukk ñoo am pas-pas rek. Parce que ñi bëgg di organiser mu mat million mooy ñi bëgg nekk député, waaw, waaye ñi bëgg nekk talibé ñoo daanaka fukki nit doy na leen sëñ wallay ndeysaan. Bëgg loolu rek la terewul nag ñi bëgg nekk député ku ñu ci gis te xam ne rek war nañ la jàppale, ñu jàppale la, parce que ay citoyen lañu nag, ay citoyen lañu. Looloo ngi ci ndax dama amoon benn xarit bu amul morom ci tugal, te daf daan wutal sëñ Babacar ay parfum parisien la nag, parce que sëñ Babacar buggul ñi nga xam ne ay intermédiaire lañu di jaay yoo xam ni piré wul. Moom daal yàlla ko defoon nag muy nit ku piré sincèrement, bëgg koo ka di ko toppatool affaire parfum. Benn bi sama nga ko koy wax, ma ni ko dégg naa Maodo daawul tuuroo parfum bu am alcool yu màkka yi rek. Mu ni ma waa Maodo nga wax, man nag duma Maodo, man parfum yii la bëgg yu am kal alcool yi. Kooku nag touché ma ni ma daal dafa jaaxle lool. Ma ni ko lu tax, ni ma tey it war nga jaaxle yow, parce que fal nañu Mitran, te Mitran c'est un homme de gauche. Kon man maa ngay daw dem États-Unis, damay dox ak sama famille ak yépp. Ma ni ko jum nga, ma ni lu tax, ma ni ko parce que Mitran c'est pas un homme de gauche. Ma ni ko un français c' est un français, c' est pas un homme de gauche, c' est pas un homme de droite. Ma ni ko loolu nga war a xam. Mais mu daw yóbbu famille yam yëpp États-Unis, mais mujj na ma jox raison, parce que gis na Mitran li mu jëfanteeg man te xam na ni man je ne suis pas homme de gauche. Loolu moo ko dëggalal la ma ko doon wax. Moo tax Mitran def naa ci moom martyr wallaay, def naa ci moom martyr, parce que li mu jëfanteeg man ma su ma fàttaliku tubaab bu ko jëfanteeg man yàlla xam na ko. Moo tax ma ni kon du homme de gauche Mitran, c' est un roi. Du ko c'est un roi, jikko roi rek la am wax na ko, waaye mujj na ko gëm. Pour wax la ni ki ñuy orienté ku am solo la, te mooy sëñ Babacar Si ku am solo la. Yéen nag yéen ngi ci loxoom, tabarkalla tabarkalla, ngeen organisé ko rek, waaw rek, te di ko aj ci pas-pas. Waaw, ndax moom rubba rajulin ke elf ndeysaan, wa rubba alfin ke uf. Loolu la ñuy wax. Ngeen di ko def nag te ngeen di jël contact ak ñu ko représenté ci région yi, parce que ba tey nit ñaa ngi xër ci moom, dañu gisul kenn rek. Te man itam déplacement yi ma daan def mënatuma ko. Yéen nag bu ko defee ngeen jël contact ak ñooñu te ngeen dem ndar,
andal ay yaqku yaqku nga fa bu ko defee nu dimbale leen ci yow fekk fa ndar toll nag mooy li ñu wax di fu wundu nekkul nag foog ko janax tëgg fa sabar fu wundu nekkul foog ko janax tëgg fa sabar dafa nekk di wax yëpp xam nañ ni te buñu ko ci dégg parce que buy xam naa leen je les connais tous ay nit la ñuyoo xam ne xamul sax lu xew yërëdiku rek yërëdiku ba nga ni lii lu mu la te mag nag du yërëdiku dafa sof mag du yërëdiku dafa sof yan taxaw ci lu mel noonu bi ci des mooy affaire régime bi parce que affaire régime bi am na ci ñoo xam ne li ma xam te xam ko mooy inévitable ay wàdd lañu man xam naa ko li ma Alhaji Moustapha Niass wax ak ñang Alhaji Moustapha ñang bi nekkoon député maire bu Tivaouane xam na dégg mu di ma ko wax defe naa kefan yooyu la gaañi parce que xale bu intelligent la waaw xale politique bu ni ma na nga seeti président Wade